Haji Babu Kamba, mom lañu tegg nonu ak Daratul Hash. Ñoo ngi aw yu neex yooyu la dëgg dëgg mbir mi neex na bokk yi ba tey ñu ci gàmm gi ci jàmm. Mu ne tagg gi nga tagg Cheikh Tidiane Serigne radiyallahu anhu. Nga waxal ko Mbaye Diéye ne ko. Tagg bi mu tagg téeréem bi di Rawdatul Muasirin. Ñoom ñëpp la ñëw suma kër ëllëg may na leen bugg. Mu ne yéen ñëpp ngeen ñëw këram ëllëg may na leen bugg. Gannaaw loolu Aladio Mor Diop. Mu at mu jot mu def ko. Waxoon na ma ko xam naa daf may baalaat. Ndax imam ñu ne at mu jot nga def ko may jéem ne at mu jot nga def ko kon yow nga mu yàgg di ko def. Di ko defal ñoom di la ko defal. Aladio Mor Diop mu ngi yëgle ne seen gàmm bi ñuy defal seen sëriñ Adintine Aladji Massam ba Cissé danañ ko def samedi bii ñëw bu del see mu war a toog rek on di tuel. Mu ne ñu ngi koy yëgal julli ñëpp bu yàgg laa ko waroon wax nag bi ma baa jama jóg rek yittewoo li sëriñ déggaane woon mu tax suma xeer bi bañ koo fàtte ak itam dégg fokoj ko yittewoo yonent bi Marco moo tax ma fàtte sax yëgle boobu waaye mu baal ma li ma koy yëg a adaaw gëna fee nag ñu fitéew jotal ko ñeneen ñi ci def balaa ñoo continué danañ jox Aladji Massam nag ka mu comme ni ko imam waxee woon waxoon na ne mbir maa ngi ci suñ loxo ma Aladji Tafsir waaye nag suñu mbokk yi suñu rakka suñu jarbaat yi ak suñu mag sëñ Aliou Sakho moom génnee na wàll nga dem ñu ngi fitéew ak ñoom di ay boroomi fam-fam ay hulamaaw njabot ak bàjjen yaa ana saaya yi mu ne njaboot ak bàjjen yaa ana saaya ñoo moom samedi bii ñëw ni de samedi bii ñëw ni ñoo ko moom ca yaga mooy andi faay andi faay waaw ñu ko yëgal ñëpp waaw boobu itam ñu ngi koy yëgal ñëpp kon danañ jox maa Massam ne ko mu mos tuuti bu ca kanamee mu jox lamin su ko defee nag ñu continuer gàmm gi nag dama bëgg nag ñu gàmm bu baax a baax insha allah gàmm bi Aladji Tafsir it daf doon coup bi rek waaye dañu del si moom itam insha allah di fas yéene nag gàmm la gàmm gi mooy gàmm dëkk bi yëpp di gàmm réew mi yëpp parce que yéene doxal ko bu baax a baax kon ñu jox Aladji Mama Soxna ka su paree ñu jox Mohamed Lamin suñu jarbaat Adi Adi nag Aladji Tafsir na jigéen ñi xam nañ leen bu baax a baax kon nag góor ñi demee naa ne xam nañ leen ndax jigéen ñi ku ma dem góor ñi la ko yóbbu kon nag Adi ne góor ñi ku ma dem jigéen ñaa la yóbbu jigéen ñaa yóbbu góor ñi góor ku ma dem la jigéen ñaa la ko yóbbu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إمام نيوم لين زيارة سيسا بسمي بسمي الله عبد يعني بولم جزيني ينكو باك يكون ماجل ينكو صلى الله عليه وسلم ماجل باك عبد da koy sellu dafa mel ni sax dafa waat ndax màggal la boo xam ne bii dañ ci waar jullit ñi dinañ ci digal lu baax di leen ci tere ni leen ci war a tere te digle lu baax ak tere ñaawteef loolu mooy liggéeyu borom xam-xam yi
te borom xam xam yi ñoo fi nekkal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loola maawu warasatul anbiya. Kon su fekkee ne iliman bi saxal na gàmmu gi boo leen jullit ñi ànd ci, kon ñu ngi nekk ci li war loo xam ne li ci lañu war a dëkk indi ci subaan ngoon ku dëg bëccëg di fàttali nit ñi di leen eer. Su jamono ji dafa mel ni jamono joo xam ne ji àgg nañ ci xurba saaniya bi, ndax ñaari xurba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon mu ne ñaari tumuraanke dana am, bu njëkk bi ak bu mujj bi. Bu njëkk bi moom jeexoon na mi jahiliyal oula, jamono bi nga xam ne nit xelaatam mooy sàngara jigéen ak alel. Léegi lu mel ni dafa del si lu xurba boo xam ne bii, wala tumuraanke boo xam ne gii, wala jahiliya boo xam ne gii, su fekkee ne gorom xam-xam yi jóguñu ci ma fàttaliwaat jaami yàlla yi lu yàlla wax ci téeréem bi ak lu yonente bi saraa ci xadis yi, kon mun naa indi àddina bi yàqu. Te àddina bi su yàqoo yàlla dina xalaat jaami. Su fekk borom xam-xam yaa ngi fi nekk di fàttali jaami, di leen xiir ci li yàlla bëgg, di leen tere yu ñaaw yi, mun nañ di yaakaar yërmande. Ndax fekk borom xam-xam bu jub mu ngi nekk ci suñ biir di wax lu baax di ko def, suñu ñaanee yàlla dana ko dégg, te dana ko nangu. Kon borom xam-xam yooyu na leen fi yàlla yàggal, ndax nit ñi tam mun leen a déglu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu fa mel ni sax mënatuñ cee wax lu ëpp loo xam ne nii waxoon ngeen ko fi. Te charaako it mu mel ni dañoo xaw a ñàkk chance, ndax dafa am ay nit si nga jiitoo ci wax tey borom xam-xam te mun a wax suñ charaaxee dootoo ci mën a charaat yi. Te ñoom ñaar ñi jiitu suñuy mag lañ. Ñu bëgg imaam Cheikh Moka lim charaa ci li iliman wax dafa mat sëkk. Su fekkee ne bàyyi woon na ci dara it àlli saako moom ba ñëwee wàcc ci dara lépp la àggali. Amaa beneen dappi ci bi nag sii di tafsir wax na yeneen wax yu leer a leer a leer ci yonent bi yoo xam ne su fekkee ne jël nañ ko ànd ak moom bu leen ba déwén yàlla danañu defar jàmm, te yéen nañ mën a ànd ak yooyu yëpp. Bu defee kon bu fekkee ne du ma mën a yàgg ci wax ji, ndax ñi ma jiitu woon te it ñu nekk ñoo xam ne nii seen wax mat naa déglu, mat naa topp. Waaye am na ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li maa daf ko xaaj, daf ko ñaar, maha ak matta.